tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ci wàllu ubbeeku. tey moom kiñ leen indil nii macha allah sax kii moom ku ko laal danga am wërsëg ba noppi boole ci ubbeeku goo xam ne dalay yéem sax yow ndax kii amay solo gi. waaye tey moom dama leen ko mënut woon a ñàkk indil te may wax ngeen bàyyi xel vidéo bi ndax kii du yomb ñu defaat ko wallaay ñu àgg ci. nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn. defee mbir yaay di bëgg ci yéen lool di kontaan naat ci yéen ci seen taxawaay dafa rafet lool te di leen wax ni mbiri noonu rek lay demee saa su ne dañuy xool la nga xam ni mooy njariñu jaam yi ñu génnee ko jox leen ko te ñun amuñ lu dul yéen amuñu lu dul suñu réew amuñu lu dul suñu ndaw yi réew amuñu lu dul suñu magi réew amuñu lu dul it seeni mbégte ndaxte ñu génnee xam-xam bi baaxee ko kullu jaam moo xam fépp foo nekk te di ndawu Sénégal wala ngay ndawu leen beneen réew ndax li ëpp solo rek mooy jariñante gi ak bëggante gi ak jàppante gi ndaxte li fi am ak li am ci duniya tey dëkk bi suñ borom dogal nañu metti na lool nit ñi ñu ngi xiiroo di ŋaayoo xasante ŋàññante bari fi lool fi ñuy daje nag mu di ci seen bi ñuy wax xam-xam ni ñu fi daje li mu fi gën a neex mooy lu am njariñ rek lañuy partager suñu biir te loolu dafa rafet ñëpp di xiiroo di ŋaayoo ñun ñu génnee mbiru mag ñi di ko jëflante suñu biir ndaxte xam-xam dafa doon loo xam ne seen bu ma neex la ndaxte dañuy xool la nga xam ne mooy li ëpp solo ñu doxee ko te ñun duñu xool négatif dañuy jéem a dox ci li nga xam ni tubaab mag naan ko positif kon boog ñun duñu xool la ñaaw dañuy xool la rafet rek ñu di jéem ko di doxee ndaxte àdduna booy xool li ñaaw rek lu ñaaw nga yem ak ndax àdduna bañ ko sosee ba tey ñaaw ak rafet lañ fi sàkkandoo te li ci ñaaw dafa bari lool yàlla moo la njëkk a wax ni àdduna dafa jege di kon ñun ñu daje ci seen bi nag di fi jariñante lu rafet dafa rafet te di leen wax ni am na seen yoo xam ni maa ngi koy waaja ubbi benn bi dama koy def français moo di xam-xam grand secret français noonu lañ ko bindee traduction français lay doon ak beneen scène bi nga xam ni dañ koo def mooy xam-xam TV boobu beneen programme la yu am solo sax ci ñëw après yu am solo ndaxte liy duuf ci nag mi xajul ci cin yi parce que soo wuutiwul yeneen cin lépp du ci xaj te bëgg nañ askan wi jariñu te dañoo toll jamono joo xam ni mën naa ne la jamonoy kalandoo moo gën a gaaw kaalapi waaw moom lañ toll ndaxte dañoo toll jamono joo xam ni am dafa yéex ba pare dund doomu aadama gàtt moo wala ñu bëgg mbiri xaw ko jaarale yoon bi nga xam ni mooy jàddukaay waaw ñu wut jàddukaay ngir dagg yoon ngir gaa yi am gën a gaaw ci ñoom moo waral ñu bëgg a def ñetti seeni parce que buñ ko defee rek ku nekk dina mën a jariñu te di leen wax ni ngeen waajal te préparé xam ni seen yooyu ñu ngi ñëw ñaar yi des ñu ngi ñëw benn bi génnagum na beneen bi ñu ngi ci liggéey bi ngir mu génn ndaxte seeni dama ne woon privé laa koy def am yenn yoo xam ne danaa ko ci génni ndaxte am na yoo xam ne ci xam-xam mënoo koo jëkkati nii jox am yoo xam ne dama koy génni ngir abonné yépp nga xam ne abonné nañ ci xam-xam ba pare xam ne nit du dox daj waaw ñi abonné wut duñ ci mën a jot moo tax ma leen di wax ngeen abonné like commentaire ba fi seen commentaire ñu mën a xam seen question ndaxte da ciy am solo ñu xam lan mooy seeni blaaj tey nag ñu indil leen mbir moo xam ni dafa am solo lool te dooni mbir moo xam ni dama naan mag ñi daanuñ tàggoog moom ndax doole gi mu am ndax solo gi mu am waaye man damaa xamul ni ba xam léegi jamono ji même ñuy toog di ñaan sax man damay ñaan yàlla ñuy toog di
seetaan émission yi ndaxte bëri na ci ñaankatu jamono ji yal na ma yàlla jéggal waaye li yàlla xam doy na te ñun dañ dul bëgg di xalab kenn waaye xam-xam da dul doy te ki nga xam ne jàpp na ni moo xam lépp rek ma ngay nax boppam ba tey ndaxte man mii nii di wax ak yow duma sax dàkk ci di jàng ndaxte jàng toujours du wees jàngi kay mooy wees te Sénégal tàmm nañ benn wax mooy jàngoo du wax jàngil mooy wax nit bu waxee loo xam ne jaaduwul wala mu def lu jaaduwul nan ko jàngil mu gën a yokk ab xam-xamam te it àdduna dafa tuddee nenn noo xam ne nit ki la nga xam bu la xeeb ba ne mënul jariñ waaw moo tax dañuy ñaan yàlla jamono ji nii képp koo xam ne yor nga xam-xam di làqu sa loxo ngay génnee di baaxe jaami ndaxte am na ci solo te ñu ciy gën di bàyyi xel ndaxte nit amul lu dul réew mi te mag ñi loolu lañ ñu liggéeyal mooy dañoo yëkkati la nga xam ne mooy defar suñu ëllëg mooy defar tey jii ñu toll baal ñu ko fi kon nag ñun duñu sax si dàkk di génnee la nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi lu ñu jël xam-xam bi di ko teg leen naan ñun suñu bopp wala nit ñëw nga defaral ko te ña ngi sant yàlla bu baax nit nag boo demee bay sant li gën a rafet mooy nga xool nan ngay fexe ba sant leen nit ñi ndax Sëñ Tuubaa si loolu la daan dox Sëñ Tuubaa li mu mës a am yëpp ak coono gi ñu ko teg yëpp ngir la jaami jariñu la waaw sëñ bi ci loolu la daan dox te it ñun bëgg gi ñu ko bëgg si nenn rek lañ ko mën a wane mooy Sëñ Tuubaa lam daan dox yëpp ñu jéem ci a dox tey bu ko defee ñu indil leen benn mbir mu am solo ñaar yi ñëwoon nañ ci kee waaye tey kii moo ko mottali kii nag dama jël kii amoon na la cay nekk waaye naa leen wax gan la ndaxte dafay xaw a yàgg ba ma xolli ko di ci fawantu bu ko defee ñu ñëwal leen ci kii ñu naan timin ñi xamul timin naan ko béléwéer ngel waaw léegi bu ko defee yow boo saalum yi nag ñoo koy ëpp liñ koy wax timin waaye wala fii ak yu ni mel dañ naan ko béléwéer ngel kii mu di was-wasoor waaw kii mooy was-wasoor tur boobu rek laa ca xam nag moo di was-wasoor kii moom la mag ñi naan waasinteelu ndinki ndànk benn xeetu jinne la waaye du ndinki ndànk dëgg bi waaye mag ñaaw ko dàkkantalee noonu waaw ndaxte dafa nduroog lu amee waasinteer ni ko suñ borom bindee moo tax ñoom ñu naan ko waasinteelu ndinki ndànk mag ñi daal macha allah kii mu di bintu kii mooy di parfum bintu waaye bintu arab dafa am waaye kii bintu Soudan la du bintu arab bintu Soudan moo nekk nii moom ngay jënd bintu Soudan ndaxte moom nii lay mel maa ngi ko fi amee xott bi ma ngi fi woon waaye gisuma ko ci bagage yi bintu Soudan waaye xott bi boo ko xoolee ni day am benn lu mel ni mbuus kubéer gi nii di xonkaay wii la kubéer gi di xonk am benn jigéen ju xaw a sàggan bu ko defee tey kii dañ leen di wan nan lañ koy mélanger ak nan nga koy jëfandikoo kii bu ko defee da ngay jël kii bi was-wasoor gi moom ngay jël nga def sa ndabu sangat nga jël béléwél ngel gi mu di timin gi nga def ci sa ndabu sangat moo tax ma bëgg ngeen bàyyi ci xel ndaxte lii dafa am mbir mën nañ la ko wan nga ne comprendre nga fekk dafa am beneen yoon moo waral may bëgg ngeen bàyyi ci xel bu ko defee nga jël waasinteelu ndinki ndànk gi nga def ndox mi nag mooy wax ci ndox mi boo jëlee waasinteelu ndinki ndànk gi ni nga def waaw léegi ndox mi nag mooy li am solo ndox mi day tàng nga def ndox mu tàng mi bu ko defee def nga sam ndox mu tàng nga jël sa parfum nga jël sa bintu arab gi bintu Soudan gi dama tàmm bintu arab waaw bintu arab dinaa lañ ci ñëwul waaye bintu Soudan tey moo ñu yëkkati
nga ñëw ci bintu Soudan gi nga def tuuti rek baax na moom xet gi dafa neex ba noppi amul xet waaw jamono maa ngi daan gis sama maam daan tàggaw ñoom ndeysaan daan tàggaw moom man ñi dañ koo fonk lool bañ buñ daan fatu ñoom dañ ko daan faral di gàccaayo ndax dafa baax xëy na malaaka yi ñoo ko bëgg moo tax te ñoom moom daanaka xet gu neex rek lañuy dundee waaw xet gu neex ak tulu yàlla ndeysaan léegi def nga ko ba noppi tey jii def nga ko ba noppi kii ngay jël nag sangoo ko boo ko sangoo ba noppi lii day wadd mu de asinteuru ndingi ndànk te ma waxal leen sangu du da ngay jël sangat gi rek sangut da ngay ñaan sab soxla ci sangat gi waaw soxla yaa xam noo koy ñaanee mën nga ne yàlla ginnaaw barke gi nga def ci garab gi wala mbir mii ma tee ginnaaw barke gi nga ci def ba noppi maa ngi lay ñaan suñ borom nga yokk barke gi ba noppi jaa xam sax barke koo ciy teg sa barke waajur sa barke sëriñ sa barke salaatu ala nabi barke nangam ak nangam wax ci sa barke wax la nga bëgg sangat gi doxal la ko ndaxte yii ay turu yàlla la ñuy dundee te suñu borom da cee def barke ba noppi kon nga ñaan ci yàlla mu defal la may la ci barke gi nga xam ni defal na leen ko kii tey boo ko jëlee nga laal ko ba noppi nga jël ci bu waddee ba noppi wala mu des sa yaram fi xeel dajaat ko nga jël ko def ko fa nga xam ni moom ngay def alal ja nga soxee ko wala sa alal fa ngay faral di daje moo di si portefeuille wala ci caméra wala yu ni mel ndax jamono dafa dox ñu takk caméra ak yu ni mel wala sa poos sax bañu ko nga def ko fa nga xam ne moom ngay denc sab xaalis fa nga koy def tey nag vidéo bi loolu la woon di leen wax ni ñu ngi rafetluwaat taxawaay bi di gën a bégaat ci yéen waaw di gën a bégaat ci yéen te di leen wax ni saa su ne ñun ña ngi jéem suñu kéemtalaay kàttan di jéem a dox si la nga xam ni mooy seen njariñ ngir jaam bi kenn ku nekk jëriñu te dañuy ñaan yàlla lépp lu fi waaye def rek gis si ak mbégte si barke Yonent bi gis si ak sant gis si ak mbégte te di leen wax ni tey vidéo bi loolu la woon ñu ngi gën a kontaan si yéen